ci Benno 28. Benno 28 ngeen mën ci am lépp lu soxal ay reportage émission documentaire publicité wala lépp lu ngeen daan déglu ci Benno FM ngeen mën ko am ci Benno 28. Abonnez-vous gratuitement sur votre chaîne YouTube Benno 28. ak Benno 28 di leen abonné saa su nekk ci suñu chaîne. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وخير خديمه رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا mbokk yi maa ngi leen di nuyu bu baax di leen ziyaara di delsi ci jataay wala boog di delsi ci laaj yi nga xam ne moom la tuut tànk yooyu laaj seen laaju fukkeel ak juróom mooy lan moo tax murid yi di wax ne ñoom dañuy tàbbi àjjana doonte duñ julli waaw loolu kon demee na ñaari laaj la waaye laaj bu njëkk bi mooy lan moo tax ñu ne dañuy tàbbi àjjana murid yi day moom amul sikk ne dañ tàbbi àjjana loolu de moom laa jàpp li tax ma jàpp ko itam mbir yu bare bare la ba ca jëkk seenu sëriñ da leen teg ci yoonu aljana da leen teg ci yoon woo xam ne aljana rek nga mën a dem mënoo dem feneen ndax yoon wi nga xam ne moom la leen teg dafa wax ne ussu tariqati al imaanu bil tawxidi wal islaamu bil fiqhi wal ixsaanu bit tasawuf maanaam ay fondement wu yoon wiñ ne tawxid ak iman ak islam ak ihsaan moo ko lal loolu nag ku ci tënku aljana rek nga mën a dem sëñ bi yëmul ci loolu dafa am anam gum daa tërbiya ñim àndal te mooy di leen jàngaloo xam-xam di yar seen jëmm ba génn ci ñoom tàyyel ak rëy ak yëg sa bopp ak jikko yu bon yooyu yëpp di yar seen bakkan di leen tudd loo yàlla tudd gu bari def ci seen xel ne ñoom nañ kenn ku ne daa war a jàpp ne gënoo kenn nga war a jàpp sax ne ñëpp la gën jàpp ne itam nit ki bala nga ko gën da nga ko gën a mën a ragal yàlla rek da nga ko gën a ragal yàlla rek wala nga gën koo baax mooy tax nga jàpp ne gën nga ko te boo sax boo jàppee ne gën nga kenn da nga fi ne bari jégg ko ak soobu leen ci tedd ay teggin yoo xam ni yu tumuranke la ci jamono ak it dénk leen dénkaan yoo xam ne ña ngi cey jéem seen kem kattan wërdam bi itam ba mu ko jotee am na charte yu mu ci teg yoo xam ni mu yaa ngi ci góorgóorlu te mooy xam seeni farata ak fonk jàngal xuraan fonk julli mbooloo fonk xiyaamul layli te mooy neef li ñu def ci guddi gi ak ànd ak ñu baax ñi moytu ñu bon ñi bàyyi kabayir yëpp am itam usul yoo xam ne ay principe yoo xam ne moo tënk yoonu murit te mooy fonk jaamu yàlla ak sellal ak dëddu adduna ak woyof ak sàkk lu lew ak joxe sa alal ci yoonu yàlla ak xidma ak yéni demee kon loolu moom ku ca ne àjjana kese nga mën a dem mu loolu lépp weesoo itam bu dul dara itam ay jullit lañ ñoom murid yi te jullit ñi itam dañoo am digge yu leen rasulullahi sallallahu alayhi wasallam dikk ndax yonente bi wax ne aw xeetam ummati hadihi ummatun marhumatun laysa alayha adabun fi l axirati adabuha fi dunya al fitanu wa zalazilu wal qatlu moo xadis bi Abu Dawuda net li ci mu nekk ci sunan Abu Dawuda jële ci Sayyidina Abu Musa al Ash'ari mu wax ne yonente bi daana wax ne sama xeet wi xeet wu yàlla yërëm lañ yàlla ci boppam moo leen bëggal boppam tax mu boole leen ak rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam kuntum xayra ummatin ñooy xeet wi gën ci xeet yi yonente bi nag ci xadis bi day wax ne ñoom laysa alayha adabun moom yàlla du leen bëggal ñoom seen bëggal fii la yem ci àdduna mooy fitna yi ñuy dajale tremblement suuf seeg tremblement de terre ak ray gi ñu ray xeex bi ñu xeex yu deme noonu loolu mooy seen mbugal ñoom waaye ëllëg moom kenn du leen fa mbugal loolu yonente bi moo ko wax yemul ci loolu am na yeneen xadis yonente bi daana wax ne inna hadihi al ummata marhumatun ju'ila adabuha bi aydiha fi dunyaha fa ida kaana yawmu alqiyamati dufi'a ila kulli rajulin min almuslimina rajulun min almushrikina fa yuqaalu hada fida'uka min annar nee na sama xeet wi nii di xeet wu yàlla yërëm la seen mbugal yépp adduna la yem te seen ñoo koy teg seen bopp fitna yi nga xam ne ci lañu ñoo ci tàbbil seen bopp waaye bu ñu àggee yowmal xiyaam nee na benn jullit te nga duñ ko mbugal duñ ko duma nee na buñ demee jullit bu ci ne buñ nar a dugal sawara
dañ lay indil ab yéefar ne la kii moom la ñuy dugal yow bàyyi la nga dem àjjana hada fidaa'uka minan naar kon nag dafa bari ay nekk jullit rek dafa bari ay xéewal yu ci ne waxuma la nag nga nekk murid nag ñaareel bu boo demee ci alquran yi muy wax ne mooy tax ak mucc ëllëg ñi nga xam ne ñooy dem àjjana ñëpp la nga xam ne mooy tax ñu dem àjjana lu tax yàlla wërsëgal leen ñu dugg àjjana ëllëg yooyu yëpp boo gisee murid yaa ngi ci ndax yenn ay yi day wax ne ngëm gu dëgër ku ko am ak jëf ju baax ñaar yooyu ku koy def ku ci sax da nga dem àjjana walladina amanu wa amilu salihati ulaika ashabul jannati hum fiha xaaliduna walladina amanu wa amilu salihati la nukallifu nafsan illa wusaha ulaika ashabul jannati hum fiha xaaliduna muy dem rek ay yu bare bari yoo xam day wax ne illa man taaba wa amana wa amila salihan fa ulaika yadxuluna aljanna ñi gëm yàlla tey jëf-jëf yu baax ñooñu faaw dañuy tàbbi àjjana ñooñu nag kenn jiituwu ci murid yi wax dëgg yàlla kon sañ nañoo maanaam jàpp ne dañu ne àjjana bu loolu lépp weesoo sax suñu borom ci woon dafa wax ci xadiisu xudsi ne yow li nga yaakaar ci man rek moom ngay fekk ci man boo yaakaar ne boo demee yàlla duma la boo demee yàlla duma la dumay métti boo yaakaaree ne nag boo demee yàlla jégal la te àjjana ngay dem boo demee yàlla dugal la àjjana ana inda zanni abdi bii loolu la yonente bi wax ne xadiisu xudsi la boo xam ne suñu borom loolu la wax ci biir alxuraan it léeg-léeg àjjana suñu borom tënk ko ci ragal yàlla te jullit ñi murid yi itam wax dëgg yàlla ñu ragal yàlla lañ moo leen tax ñu làqut ci sëñ bi itam masalul jannati allati wu'ida almuttaquuna tajri min tahtiha al anhaaru wa qila lilladina ttaqaw maada anzala rabbukum ba ca mujj ga mu wax ne udxulul jannata bima kuntum taamaluuna tilka al jannatu allati nuurisu min ibadina man kaana taqiya wa uzlifatil jannatu lil muttaqina ragal yàlla googu it wax dëgg yàlla ñu ngi ci yemuñ ci sax ñoom yàlla defal na leen tawfeex am na ci ñoo xam ne seen bërëb bi aljana yàlla da leen koy wan ni mu waxee ci alquran ne wa yudxiluhumul jannata arrafaha lahum am na ñoo xam ne yàlla da leen di xamal da leen di wan seen bërëb bi aljana yooyu te loolu am na ci biir murid yi loolu yi ni mu amee ci alquran noonu la amee ci xadis yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne man maata wa huwa yaalamu annahu la ilaha illa allahu daxalal janna koo xam ne ba muy faatu xam na ne la ilaha illa allah kooku faw mu tàbbi àjjana te loolu amul beneen sart sax nag moom mi ngi ci xadis bi mi ngi ci sahih muslim xadis bu wér la yeneen xadis yu bare bari itam mënoon naa ko indi waaye dama bañ bu gën a gudd bu loolu lépp weesoo itam seenub sëriñ day ku yàlla nangu ñaanam muy sëriñ bu mag bi si Ahmadou Bamba radiyallahu anhu ardahu te ñaanal na leen ñaan yu bare bari yoo xam ne bokk na ca yàlla tin ko ci ñoom wa safi'ni fi kulli man ta'allaqa bi haythu kaana wa haythu kuntu ñaan na suñu borom ne képp ko aju ci man fu mu mën a ne rek ak fu mu ma fekk man bu fi jógee nag ma tin ci moom te loolu nam ko ñaane nag nal ko suñu borom defalee ñaan itam yàlla wërsëgal leen ak texe wa hab li kulli man ta'allaqa bi ya sa'adatan da'imatan ya rabbi ya ñaan na itam suñu borom asaluka al jannata bil muxtaari liman yaluudu bi dastitaari képp ku wéesu ci man képp ku làqusu ci man ak lay ñaan nga may ko mu tàbbi àjjana ëllëg te itam yowmal qiyaam borom xam-xam yi dañuy wax ne am na ñoo xam ni ñoom kese ñooy taxaw fa kanam suñu borom waaye am na ñoo xam ni mbooloo la ñuy doon ci seen kilifa dañ leen di atte yawma nad'u kulla unaasin bi imaamihim ak yawma naxshuru almuttaqina ila arrahmani wafdan waaw udxulul jannata antum wa azwajukum tuxbaruuna al axillaau yawma idin baaduhum li baadin aduwwun illa almuttaqina am na ñoo xam ne mbooloo la ñuy doon ànd tàbbi àjjana ñu lijjanti leen jaare ko seen kilifa ñooñu itam murid yi jàpp ma ne kenn jiitu na leen ca mbooloo yooyu loolu tax nañu mën a jàpp ne ñoom faw dañu dem àjjana te itam bu dee ci biir tasawuf it am na yeneen yu ñuy wax nag yoo xam ne moom ñi gëm tasawuf la soxal te mu wér lool nag itam ndax dañoo gëm ne nit ku ne kam bëgg dëgg-dëgg ci xolam ab sëriñam ba nga xam ne moom la topp kooku day nekk ala qadrihi ndax mi ngi mel ne ab dox rek ki nga topp ci ginnaawam jéego bu mu seqi nga teg fa sa tànk kooku fu mu dugg ëllëg da nga fa dugg te dafa am sàmm bu arab bu mas a ñëw ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam sayyidna Abdullah Mas'ud ci xadisu Buxaari ak Muslim dafa wax ne
dafa am waa ji ñëw ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko ya rasulallah kayfa taqulu fi rajulin ahabba qawman walam yalxaq bihim koo xam dafa bëgg ay nit waaye nag mënta jëf la ñuy jëf mënta àgg fañ àgg ci ak mbaax nan lay def kooku loo ci xam ci mbiram mu ne ko al mar'u maa man ahabba kenn ku ne kim bëggal faw toujours ñooy ànd ñoom la ñuy boole maanaam kenn ku ne kam bëgg bu wér ci xolam kookee lañ koy boole ëllëg fii ak ëllëg ci àdduna ak ci àllaaxira loolu yonente bi moo ko wax am na ci riwaay yu bari la am na ci riwaay boo xam ne Seydina Anas ibnu Malik dafa wax ne loolu de bég nañ ca mbég moo xam ne mosuñu koo bég ndax noonu wóor na bëgg nañ yonente bi bëgg nañ Seydina Abubakrin Siddiq bëgg nañ Seydina Omar noonu ñi itam buñ bëggee ñoon ñëpp dañ leen a bëgg moom ba noppi nag bëgg Sëñ Tuubaa boole ci moo tax nag mu di saña yaakaar bu wér wér yaakaar ju dëgër sax ju amul benn sikk ci ni faw ñu tàbbi àjjana mi ngoog ak yeneen yu bare bari yoo xam ne mënoon naa ko wax Sëñ Tuubaa waxoon naa la ci njëlbeen ga ne yàllaa ko def mu mel ne gaalug Seydina Nuux ga di gaalug mucc loolu moom ba mu jógee ci géej ga la ne moom la ca la ko fala ko suñu borom defale ànd ak moom ci la mucc tàmbalee yée mu doon ñaan it am na foo xam ne da ko fay dogu wax ne moom yàlla may na ko waaw wax na ne suñ borom may na ko ñi ànd ak moom ñëpp mboolem liñ def ci lu baax ci jéggal leen day mujj ak ñoom yaa gaafiran li walidi wa ummi waliya la tufdi adan ka gammi kama gafarta li dawi taalluqi biya li wajhika faqat yaa mutliqi sëñ bi wax na ko ne moom yaa man afa an walidi wa ummi wa man yuhibbuni bi gayri gammi loolu wax na ko najjeyta min bi yataallaqu maan min ash-shayatini ak bërëb yu bëri bëri kullu muridin bi yaluzu yasaadu wa innahu min al ada mubaadu bi kulli man bi yataallaqa naja min kadri dunya wa fi yawmi naja najjahum albaqi min an niiraani dunya wa uxra wa min al xusraani yemul ci loolu ëllëg yow ma xiyaa bu ñu fa demee li nga xam ne moo fa ëpp solo te ya fa nit ñi yaakaar ya fa gaa yu baax yi yaakaar yi ci ëpp solo xéwal yi fa ëpp solo moom leen suñu borom di baax ñoom murid yooyu loolu la sëñ wax wajjaha rabbi lahum bilantiha ba'da la mamaati kulla xayrin yushtaha loolu nag ni ko sëñ bi waxee rek noonu la wéree noonu lañ ko gëmee itam te amu na ci benn sikk itam waaye loolu tekkiwute danoo toog rek loolu dafa am ay maanaam dafa loolu ay digge la waaye nag kenn ku ne xam ne digge bala nga caa jot da ngaa def itam ndigal yi moo ko jiitu ndigal yi nag mooy yema njëkkoon a wax bu loolu lépp weesoo nag li nga wax ne doonte julliwuñ léegi ku la ne ku julliwut du dugg àjjana loolu it ba tey sax daa matal lijjanti ndax fi mu ne ku julliwut du dugg àjjana loolu moom benn borom xam waxu ko ki julliwut dañuy xool ndax lan moo ko tey julli su fekkee ne moom daa weddi julli kooku moom waa dañ koy maanaam daa weddi ne julli ci boppam maanaam lu war la ci diine kooku moom waaw dañ koy jàppee ku bokkul ci diine ji moom ndax ku bokk ci diine ji moom du weddi waru julli moom loolu suñ mag bi ci moom jàngal nañu ko ci tasawudu sixaar wax nu atteem ki nga xam ne nag moom bokk na ci biir jullit ñi waaye nag daa julliwut xëy na ngir tàyyel wala ngir yeneen ak yeneen kooku itam borom xam dañ cee wute am nañu ci taral lool ba génne ko ci diine ji ngir ay xadis yu ñuy sukkandikoo waaye donte xadis yooyee nag ba tey mat naa taxaw ndax yonente bi am na ñu wax ci ñoom ba tudd kéefër te kéefër googee taxul jubluwul maanaam ak mooy yàlla lay tekki waaye jubluwul génn wuñ génn ci diine ji wax na ne ku am ñetti ajjuma yooyu julliwut ci lu benn ngant loolu am na riwaayat yu wax ne yow ab yéefar nga te xam nga loolu maanaam bu doon loolu xam naa kon ku julliwut ñetti ajjuma rek faaw da ngay duggaat ci lislaam wax na ne sibaabul muslimi fusuqun wa qitaaluhu kufrun jullit bi ngay xuloog moom loolu ak caay-caay la waaye xeex ak ab jullit nag moom loolu kéefar la moom te gis nañ saxaaba yi ci boppam ginnaaw yonente bi xeex nañ ci seen biir yonente bi waxoon ne laa tarji'u ba'di kuffaarin yadribu ba'dukum riqaaba ba'din sama ginnaaw bu leen dellu di ay yéefar te mooy ngeen di cawante ay jaasi kon day mel ne cawante jaasi ak kéefar la te loolu amul kenn kuy wax ne maanaam ñi ko def ginnaaw yonente bi di ay sang
ñëpp di ay jullit wa in taifataani min al muminina xam nga suñu borom ci moom moo leen tudde ay jullit ña doon xeex ñooñu suñu borom moo leen tudde jullit ndax dafa wax ne wa in taifataani min al muminina iqtatalu fa aslihu baynahuma fa in bagat ihdahuma ala al ukhra fa qaatilu allati tabghi hatta tafi'a ila amrillah maanaam foofu ñi xeex ay jullit la leen tudde kon loolu moo tax borom xam di wax li ñuy wax kufrun doona kufru maanaam kéefar goo xam ni ak mooy yàlla lañ ci jublu waaye jubluñ ci xuruj wala ma anil millati wala minal millati al kufru alladi yanqulu anil millati loolu jubluñ ko ci ñu bokk ak yeneen kon borom xam ñetti taxawaay lañ ci am sëñ bi nag taxawaay bi ci digg bi nga xam ne ak mooy yàlla la ko jàppee waaye jàppee ko génn ci diine ji loolu yi moom la wax ca tasawudu saxaar teewul nag am na beneen taxawaay bu gën a way fii ne boo xam ne borom xam yi wax nañ ko sukkandikoo ko ci xadis boo xam ni xadis bu wér la te imaamu muslim wala imaam malik boog ci muwatta nettali ko imaam malik moo ko nettali ci muwatta su yonent bi wax ne xamsu salawaatin katabahunna allahu azza wa jalla ala al ibadi fa man jaa bihinna lam yudayya minhunna shay'an istixfaafan bi xaqihinna kaana lahu inda allahi ahdun an yudxilahu aljanna wa man lam yati bihinna fa laysa lahu inda allahi ahdun in shaa adabahu wa in shaa adxalahu aljanna wax na juróomi julli yi day suñ borom moo ko gàll jaam ñi koo xam ne nag dana koy def te bayu ko benn yoon sanku ko benn yoon wala boog bu ko bàyyi itam xëy na ngànta tax waaye woyofalu ko benn yoon nee na kookee moom yàlla jox na ko maanaam accord ahd boo xam ne maanaam yàlla faw dana ko tàbbal àjjana kookee am na garantie ci suñu borom ne faw yàlla tàbbal ko àjjana koo xam ne du ko def nag kookee amul boobu garantie inshaa adabahu wa inshaa adxalahu aljanna bu neexee yàlla mu duma ko bu neexee yàlla mu tàbbal ko àjjana léegi nag ginnaaw moom fa inshaa adabahu wa inshaa adxalahu aljanna loolu itam kon du ceegee ni li nga laaj ni wax ne ku julliwut àjjana ku julliwut loolu jotut ak dara dugg àjjana ku julliwut te weddiwul warug julli loolu jotut dara dugg àjjana loolu nag tekkiwul ne loolu dañuy woote jëme ci ñàkk julli déedéet dama lay bañ rek ngeen jàppe mbir mi noo xam ne bokkut ak ni mu demee ndax yërmande suñu borom ji daa mat di bàyyi xel yow moom gis naa ne yow del julli moom laa lay sant di ko sant sama bopp te di ko fonk te yàlla tax te di ko sant maanaam di ci labéré sa kem kattan waaye bul doogu ci ne aw nit faw fee lañ jëm ëllëg ndax yàlla yërmandeem daa bari suñu borom nee na sabaqat rahmati ghadabi maanaam suñu borom meram yërmandeem da koo jiitu wax na itam ne wa rahmati wasi'at kulla shay'in maanaam yërmandeem xajoo na lépp shay moom dara génn ci lépp rek lu mu mën a doon nit ki lu mu mën a def lu mu rëy rëy rek yërmande suñu borom xajoo na ko suñu borom bokkut ak jaam ñi bokkut ak doomu aadama yi nga xam dañuy mer di futtu moom kataba ala nafsihi rahma wax na itam ne inna rabbaka wasi'ul maghfira maanaam njëggalam daa yaatu lool sax sayyiduna Abu Hurayra nettali na ci xadis bi ci Bukhari sahihu Bukhari wax ne dafa mas a dégg rasulullah sallallahu alayhi wa sallam mu wax ne suñu borom bi mu bindee yërmande booba téeméer yërmande la woon nee na juróom-ñeent fukki yërmande yi ak juróom-ñeent da koo téye fa moom jaam ñi nag ak adduna bi ak mbindeef yi mu wàccee leen benn yërmande rek waaw nga xam ne mboolem yërmande ji nga gis ci kaw suuf xolub ku mel ne Cheikh Ahmadou Bamba nga xam ne moom ku bari woon yërmande la ba ci maanaam ñi am yërmande ci kaw suuf ñëpp rek koo gis mu mën a yërëme ci benn yërmande boobu ba ci mala yi yërëmante gi ñu yërëmante ci seen biir ndey di ko yërëm doomam ci benn yërmande boobu yàlla wàcc la bokk ci moom ci la nekk juróom-ñeent fukki ak juróom-ñeent nag ëllëg la ko suñu borom di xaare
Seydina Abu Hurayra teg ci ne falaw yaalamu alkaafiru bi kulli alladi inda allahi min arrahmati lam yeyas min aljannati nee na yéefar bi ci boppam bu xamoon yërmaana ji yàlla amee moom ci boom du naagu ne du jàpp ne dana tàbbi sawara mukk waaw maanaam yéefar boobu ma daf jullit de buy góorgóorlu ci yu baax yi waaye yéefar ci boppam bu xamee yërmaana ji yàlla am nee na ko nee na bu waa maan du naagu du jàpp ne moom du tàbbi àjjana déedéet moom day jàpp ne waxtu day jàpp ne rek dana dem àjjana walaw yaalamu almuminu bi kulli alladi inda allahi min alazabi lam yaman min annaari julit bi itam bu xamee li yàlla denc ci mbugal itam du wóolu sawara mukk du naagu itam moom it di def lu ko neex déedéet loolu ab julit waru koo def moom it kon yooyu it lu mat a bàyyi xel la am na itam beneen xadis boo xam ni yonente bi daa waxoon ne yàlla dig na ma ne dana dugal ci sama xeet wi dana ci dugal juróom-ñaar fukki junni yoo xam ne dana leen tàbbal àjjana te du lijjanti seen mbir laa xisaaba alayhim wala azaba du leen bugal du lijjanti seen dara moom wala am na ci juróom-ñaar fukki junni nit yoo xam ne dana leen ko defal te juróom-ñaar fukki junni yooyu da leen di boole junni bu ne dana ca tegaat yeneen juróom-ñaar fukki junni te neen loolu du ca yem dana am salaasu xasayatin min xasayaati rabbi azza wa jalla ñetti tibb yoo xam ne ay sëq yoo xam ne suñu borom a koy sëq rek ci biir jullit ñi dugal biir àjjana lii yonente bi wax ci xaddis yi boo ko boolee genn wàllu million la juróomi téeméeri million yi nit moom la wax ci xaddis boobu ñoo xam ne da leen di dugal àjjana te du leen xisaab du jënd seen mbir te bokkut ak nag te loolu waññaalewuma ci bopp tibb yooyu ak sëq yooyu nga xam ne suñu borom moo koy sëq rek ci coobareem tabal àjjana te xadis bi amul sikk imam ahmad nettali na ko ak tirmisi wax ne xasanun garib la ci wax ak tabarani ak ibnu xibban ak daara qutni fi sifaat ibnu maajat itam nettali na ko ak daylami ak ñeneen kon yooyu yëpp day tax yow bul dogu ne nit sàngam wala nangam ku ko defut da ngay dem sawara déedéet loolu moom ku xam dara du gaaw a def loolu waaw yonente bi sallallahu alayhi wa sallam fi ne wax na ci xadis bi imaamul xaakim nettali ak tabaraani ak ñeneen wax na ne xeet wii nii yàlla bu leen di dekkal ëllëg ñetti xeet la ñuy doon ñetti xaaj la ñuy doon sinfin tuxsaru hadihi al ummatu ala thalathati asnaaf sinfin yadxuluuna aljannata bi gayri xisaab wa sinfin yuxaasabuuna xisaaban yasiran wa sinfin yaji'uuna ala zuhurihim amthaalu aljibaali arraasiya fa yasalu allahu anhum wa huwa aclamu bihim fa yaqulu ma haula fa yaquluuna haulaai cibaadun min cibaadi qaala xuttuuha anhum wajcaluuha ala alyahudi wannasara wa adxiluuhum bi rahmati aljanna nee na yonente bi dafa wax ne ñetti xaaj la ñuy doon ñoom jullit ñi ëllëg buñ dekkee yowmal xiyaam benn xaaj bi moom dañ leen di tàbbal àjjana te kenn du la jënd seen mbir moom ñoom amul dara lu ñu la jënd ñoom luñ mën a defee dañ ko tax rek kenn du la jënd seen dara ñaareelu xaaj bi moom des na lu jënd seen mbir waaye lu jënti bu yomb lay doon bu woyof yu bari dañ koy jéggi dañuy jàllale yu bari dañ koy jëlale ñetteelu xaaj bi nag nee na ñoom dañuy bari bàkkaar moom nga xam ne bàkkaar yi kese lañ yor ay bàkkaar yoo xam ne toll na ne montagne yi waaye suñu borom bu laajee waaw ñii ñum doon suñu borom dana leen xam waaye day laaj malaayka yi waaw ñii ñum doon ñu ne ko ñii de ay jaam lañ mu ne waaw yenn leen bàkkaar yi te sëf ko yahuud ak nasaraan yi ci xadis bi noonu la ci ñëwee nee na daal ne na ngeen dugal leen àjjana ci sama yërmande ne ñëpp tabi àjjana te dindi leen bàkkaar yëpp ba mu set ci ñoom ngeen tabal leen àjjana nga xam ne kooku moom lu jënduñ leen sax ñooñu yooyu nag day dolli yaakaar rek waaye kenn waru cee sukkandikoo ba bañ a jëf loolu taxul ñu di ko wax li tax ñu koy indi misaal mi rek mooy te am nañ yeneen xadis yu gën a yoo xam ne yonente bi wax na ci yoo xam ni day gën a wane yërmande suñu borom ni yonente bi àgg na ci xadis bi imaamul Bayhaqi nettali ci fil baafi ak Tabarani indi ko ci fil kabir Haysami wax na ne moom doon de xadis bi am na ñu koy sikk ndax dañuy wax ne dafa am ku ci ne ku ñu wax Saad ibnu Talib Abu Ghaylan waaye kooku Abu Zarata ak Ibnu Hibban dañoo wax ne fiihi du'f waaye baqiyatu rijaalil kabiri siqaatun waaye xadis bi du riwaaye boobu dafa am yeneen riwaayaat itam waaye lu mën a xew xadis bi ci gàttal rek
yonent bi wax ne ëllëg yawmal xiyaam yàlla dana fa jéggale njéggal loo xam ni mës ta toq ci xelam doomu aadama waaw nga xam ne dañu àgg ci iblis ci boobu jàpp ne moom dana bokk ci njéggal yi ndax njéggalul gu bari waaw mais benn mbir it dinaa koy wax lu bare bari lu mat a bàyyi xel la mooy dig la ne dinaa la duma masalan ginnaaw ba ma jéggale loolu ak mbaax la waaye nag ma dig la ne dinaa la defal ndàngam te defaluma ko loolu mooy sikk ci alxuraan gis ne suñu borom dig na munaafiq yi mbugal mu tar innal munafiqina fi daraki lasfali min anneer walan tajida lahum nasira illa alladina taabu toujours nag dana ubbi buntu moom ne buñ tuubee moom ma jéggal leen waaye am na feneen foo xam ne dafa wax ne li yajziya allahu sadiqina bi sidqihim wa yuadiba almunafiqina in shaa aw yatuuba alayhim maanaam mbugal gi mbugal naafiqi da wax ne loolu moom bu ko neexee rek la leen di mbugal bu ko neexee mu jéggal leen xam nga wax ne ubbil na leen buntu boobu waaw yëpp dal bu àndee ak yeneen i xadis yu bare yoo xam ne wax na ne ñii tudd yàlla ñii daje di tudd yàlla fu ñu ko defee ba noppi yàlla day wax malayka yi ne leen jooru leen ne maanaam ñii jégal naa leen mboolem liñ mas a def ci lu bon it soppi naa ko mooy lu baax te ñi nga xam ne ñu daje ci bërëb di tudd yàlla moo xam dañuy zikkar wala ñuy jàng xasida wala yu demee noonu loolu xadis boobu imam ahmad moo ko nettali ak ñeneen wax ne ma min qawmin ijtamau yadkuruna allaha la yuriduna bi dalika illa wajhahu illa naadaahum munaadin min as-samaa'i an qumu maghfuran lakum qad buddirat sayyi'atukum hasanat loolu mooy gàttalu kon li ma doon wax ci laaj ko bi tekkiwul nag woyofal leen ni suñu borom ndax suñu borom daraam woyofut ni ma waxee lu bari ne iblis moom yi genn mooy yàlla la def rek yàlla rëbb ko génne ko ci yërmaandem suñu borom day buur bu yeyoo jaamu te ëpp mooy ndax moom bu fayoo mu ëpp bu fayee itam mu ëpp waaye ku bari yërmaande la nag waaw ñi nga xam ne duñ ay jullit sax nag ñooñu nii ko Rasul lay waxee booy boo ñu am yaakaar rawatina ñi nga xam ne moom maanaam amuñu maanaam lislaam aggul ci ñoom lislaam ju leer aggul ci ñoom ñooñu moom alxuraan wax na ne ñooñu yàlla mën na leen a bañ a duma ëllëg maanaam koo xam ni lislaam aggul ci yow tax na xamoo dara ci lislaam wala boog anam nga ko xamee leerut message bu leer agsiwul ci yow ci islam fi ne ki nga xam ne xam na lislaam ba noppi nag jaar weneen yoon kooku fi ne mooy ëpp jafe-jafe ëllëg ki nga xam ne maanaam xamul lislaam maanaam xamutoon ne yonent bi ñëw na jamono wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'atha rasulan ak ay yu demee wallahu ta'ala a'lam